ak Cobra numéro 2. anu waa Rio Events. waa Rio Events ñoo fa. loolu ni waajal. waa ñuy waaj lu doy waar le 22 incha allah moo war a doon si diggante ki nga xamante ne mooy Thiatou Diokul ak Siteu bu Lac Rose donc di drapeau ki nga xamante ne mooy monsieur Diouf Meng de président ODCAV de Rufisque yàgg si sport bi di si def lu am solo ci le mouvement nawetaan donc moom lañ ko njukkalee quoi incha allah. dafa mel ni seen journée te ngeen koy defee. waaw bon objectif yi dañoo woon comme daaw la Rio Events taxaw day def 2 journées à Rufisque donc bi ñu ko defee pare analyser que gis ne jot nañu defaat beneen journée à Rufisque soog a ñëw arène nationale donc mën nañu xaar après 3e journée Rio Events bi Tëngéej 4e journée mu ñëw def ko arène nationale bu ko calendrier bi mayee. Rio Events lan mooy seen objectif. Rio Events objectif bi lenn kese la ay jigéen la yoo xamante ne ñii dañoo am rakki mbër ku si mel ni Nombre Gakou ki nga xamante ne mooy Jeylaanu Puy mooy rakam ki nga xamante ne mooy Aïda Diagne Niass vraiment am ay jarbaati mbër doomi daangu nekk doom ci moom ay dondooy aussi tamit nekk jàmbaaru gaynde faax tëdd ñu gis ne vraiment làmb ji si côté Tëngéej dafa xaw a taggatémbe mbëri dañuy bëgg combat duñ ko am dem bay jël gaal gi ñii di bàyyi ñu ne donc ñoom dinañ ñëwaat yokk làmbu Tëngéej de telle sorte que mbëri dinañ gën a amaat ambition de seen làmb ji prouver wane seen bopp xam ne Tëngéej dafa am cër si làmb loolu moo nekk objectif principal Rio Events c'est-à-dire fexe ba mbëri vraiment am si luñ jàpp di bëri rawatina mbëri Tëngéej. kon li war Tëngéej yëpp mbër mu ci bëgg a bëre bu leen seesee gën tegal ko. waaye incha allah si kattanu yàlla suñu borom dafa am critères yoo xamante ne moom la ñu tëggee mbër day nekk mbër boo xamante ne mbër bu am discipline la day nekk mbër boo xamante ne mbër bu professionnel la bu ñu la convoqué heure nga ñëw heure li nga xamante ne moom la ñuy teg comme règlement nga respecté ko nekk mbër boo xamante ne aussi tamit booy ñëw dina am noo ñëwee pour que promoteur bi aussi tamit mën ci gis boppam donc nekkul ne nag dañ leen ne ranga ay billets nangam sangam mais comme Rio Events day soog a jóg amagul sponsor yu dëgër amagul parrain yu dëgër donc mbëri aussi li ñu leen mën a jàppale mooy bi ñuy ñëw ñu jàpp si côté mobilisation bi donc loolu moo nekk critères yi nga xamante ne mooy tax Rio Events si tëgg la nekk mbër yoo xamante ne aussi tamit jàmbaar ngay doon buñ la tëggee soo ñëwee bu arbitre sifflé boo bëree mu neex boo xeexee mu neex. sponsor yi. moom daaw sant yàlla am nañu si jàppoon donc ku si mel ni Barxam céramique di Boubacar Fall di Jaay Karo ku si mel ni Mamaya Holding mais Nastour voyage aussi tamit ñëwoon na jàpp si ku si mel ni Kanji à la dernière minute ñëw na vraiment jàpp si di ETD ñu si oo Sokosim parce que aussi dañuy ñëw làmb ñun Tëngéej leen dëkk di gis muy sponsorisé yeneen structure yoo xamante ne donc dëkk ñu Tëngéej te loolu mooy yoon mais aussi gën a jege gën a yey ku si mel ni Sokosim su ñëwee jàppale Rio Events daane la comme daaw 40 mbër lañ tëgg si ñaari journée 10 combats ren dinañ mën a tëgg lu tolloog 50 mbër wala 100 mbër. an doomu dangu. waaw bu ñu waaj dafa war a dem signature si kanam. am na combat de. waaw doomu dangu ak Caatu Yoof ñaari mbër la yoo xamante ne koo si yombalal combat bi yaa ko koy xañ parce que dañ bokk ñaari adversaire war a bokki ñetti adversaire doomu dangu Caatu Yoof dañoo bëre ñax a jariñ Caatu Yoof daan ñax a jariñ doomu dangu daan ñax a jariñ doomu dangu ak Caatu Yoof ki nga xamante ne mooy Tyson 2 da leen daan Caatu Yoof dóor ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour Balla Gaye mu daanu te moom la doomu dangu war a ji bëri jil du juillet kon ay combat lañ ay adversaire de taille lañ ñoom ñaar daal mu ngi noonu rek yàlla na si yàlla def jàmm. waaw non du yomba parce que dañ ne mbër mu ndaw war ta teg la defet te ñoom ñaar dañoo bokk xeet ay lébu lañ te lébu ñëpp xam nañ ne dañu nekk ñoo xamante ne ay borom jom lañ kenn du leen jam dem naa ni en tout cas combat la boo xamante ne ni ñaari mbër yi ñu ngi leen si ñaanal jàmm dina nekk combat bu neex di leen féliciter nag parce que jël combat mois de janvier war ko bëre ji mois de février donc loolu day wane ne mbër yi sérieux lañ ay mbër la yoo xamante ne bu ñu amee combat ñu ngi entraîné bu ñu amul combat ñu ngi entraîné di profiter ci occasion bi di remercier le promoteur ki nga xamante ne mooy Baye Ndiaye ak magam Aziz Ndiaye vraiment ñu ngi jàpp si lamb di leen ñaanal seen bés bi yàlla na leen si yàlla defal si jàmm muy doomu dàng muy Caatu Yoof ñu xam ne victoire bi du génn Sénégal victoire bi du génn monde sport victoire bi du génn lamb. mu ngi waaj doomu dàng. waaw non xam nga mbër mu jël janvier combat war ko bëri février kooku moom waxatuma la waaj sax parce que aussi tamit moom yàlla dogal na carrière am yëpp day entraîné moom bu saison bi tëjee mu ngi entraîné bu saison bu ubbee mu ngi entraîné waaye nag mbër moom boo jógee si défaite moom loo entraîné doyul ngay bëree mbër mu mel ni Caatu Yoof donc am si lu mu jógee nekkoon ci tournoi nga xamante ne day am compétition donc te daan ki nga xamante ne mooy Gamou Gueye moo war a bëree doomu dàng mu nekk revanche par procuration boo xamante ne dafa nekk si kaw doomu dàng. ñu ngi lay jaajëfal. merci beaucoup Mame Cheikh.